والصلاة بالتسليم على سيد البشر ما دعا به البشر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. su may wax bu ñu déglu dangay delloo micro bi force ma kenn mu déglu ma waaye kenn du ma force ma wax. dëgg leen gannaaw sàkket. gannaaw sant yàlla julli si yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant Mawlana Alaaji Ba Sakho radiyallaahu anhu di santaat bu baax njabootu Mawlana Alaaji Ba Sakho radiyallaahu anhu bu mu ne njabootam taalibeem yaa ngi ci biir ndax liggéey bi ñoom ak doom yi ñoo ko bokk Alaaji Ba Sakho mën nañoo wax ne bépp doom boo xam ne Alaaji Ba Sakho dund ko ngay doomu deret yow dee nga ba yàgg doomu deret yëpp dee nañ Alaaji Ba Sakho amul doomu deret taalibe la am de. ay taalibe la am amul sët yi nag. amul sët taalibe. Alaaji Ba Sakho amul doomu deret ndax doomam yëpp ay taalibeem lañ kon dàq nañ doom ji wa maamru sayqi bil widaadi wa xullatin gaa yi wax nañ ko léegi sant nañ ko bu baax sant nañ tamit njabootam gi nga xam ne ñoo yegg liggéey ba mu toll fii di ñaan yàlla tamit mu kattanal ñun ñëpp ñoom ñi nga xam ne ñoo fi mag ak ñun ñu nekk xale yëpp ñu mën a yegg liggéey dara jaay yéen yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam waaye yow ndaw mu ne waxte naa rabbi aswaaqan wa tarbiyatan min ismihi bikka waxte naa rabbi aswaaqan may ma ay taalibe yoo xam ne dañu nekk borom sawq te baaw saa wax na ko boo xasee ba xam yàlla nga koy bëgg nooy gën a demee nag sawq di gën a dooleeku waaye yàlla ayoon na bu ñu ñaan yàlla waxul ne ahbaaban foofu déedéet aswaaqan la wax ndax ci ginnaaw la jógee moo tax maa ngi ñëw ci ginnaaw waaye aswaaqan la wax aswaaqan ba pare ne wa tarbiyatan nga may ma ci lu ma leen yaree waaye nag yar googu fu muy jógee mu ngi jógee ci ndigalu soppe bii di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dara yoon ndaw kanaa xamoo ne taalibeem amul taalibe la yoon ndaw bu nekk ci kaw suuf taalibeem yëpp dañuy tijji ma xam taalibeem laa wax ne waxuma koo xam ne koy bu wóole taalibeem képp kuy taalibe ci Mawlana Alaaji ndaw da ngay tijji ma xam bu rëy ngay am da ngay làpp xol sa xol day set boo xamul yàlla tamit sa xol dana set wecc nag laa wax wecc lu romb wecc xam na waroon naa am na mu tudd wecc ok taalibe Alaaji ndaw dafay seet wecc ndax war ko fi naa rabbi atxaaran tuballiquhum alal maqaamaati yaa rawuf Alaaji ndaw mu ne yàlla dimbali ñu rek nga def ñu nekk ñoo xam ne ñu laab lañ ba pare bu ñu laabee xoolee suñu xol seen wecc nag may ñu ay maqaamaat maqaama yi nag bu ñu may ay maqaama yoo xam ne ay maqaamu xale yi la de alal maqaamaat moo tax ak a bëri ay xutbaane yoo xam ne ñu ngi ci biir ay xutb yoo xam ne ay axtaam yoo xam ne ñu ngi ci biir kuréel Alaaji ndaw la moo tax boo nekkee taalibe Alaaji ndaw bu jéemul jënd maqaama kooku ayoon ñaan na la bu ko jéemul jënd te yoon new ci xam nga loolu jënd allah ngay jënd yàlla rek nga war a jënd amoo kenn koo jënd ku di yàlla ayoon ñaan na lépp lu aju sa dund sa jëmmu sa ruu lépp ayoon ñaan na lu des mooy daal mooy li jënd yow na war a def ba joti te biir bi nga xam ne Alaaji ndaw fa la toogoon mooy waxte ne xadratul kubra bi laa xalalin fi qaalibil abdi yàlla jox ma may kilifa ci xadratul kubra ba mu nekkee kilifa nag mu tànn ay arwaax ba tànnale seen ruuh ñun ñi bokk ci mu tànn ay arwaax ba pare tànnale suñu ruuh ñun ña bokk ci ruuh Alaaji ndaw tànn sama baay ba wax ne alhamdulilah juróomi pays ma ne ko li laay ñetti xadaraat yi man li laay ñetti maraati bi mooy ahadiya waaye dee waxtaan yi ak juróomi pays te lii mënu ko génn yàlla génnul lii yow génnul lii moo tax alhamdulilah juróomi pays yëpp li laay ñeel ñetti maraati yi alhamdulilah juróomi pays yëpp ma ne li laay ñeel ñetti maraati yi dégg nga ko sama baay isaa qiila lahum laa ilaaha illallaah yastakbiruun bañ dawee da rëy utilisation xool am na mu ne xam ne am na ñoo xam ne mën nañuy jot la may wax muy leen fafiru ilallah
waaye inni lakum nasrun mubiin ndax lu tax mooy fafiru ilallah mooy xam ne ñii buñ demee jot waaye mu xam mu teqalee boppam ak yàlla mu ñëw ba fenn mu ne ba nee ma xam ne fenn lay buñ fenn ñun ñëpp kenn lay doon benn jëmm lay doon gis nga ñun lu bëri benn jëmm lañ ci béy ba nee ba ci béy ba mu xamee ñu après mu ne fa'lam annahu laa ilaaha illallah ba nee ba ci béy ba ne laa wax mu xamee ñu fa'lam annahu ma ne fa'lam Moussa xamal alif mooy alhamdu nuun gi mooy nun wal qalam huu gi mooy huwa allazii xalaqa samaawaati wal ard bu la neexee nga ne huu gi mooy bal wa qur'aanun majiid lay mahfuuz bu la neexee nga ne huu gi mooy huwa al awwal wal aaxir was zaahir wal baatin yii yëpp boo ko boolee nag mooy laa ilaaha illallaah mooy fa'lam xamal annahu waaye lu may laajte baabu kanaa daloo yëndoo fa'lam annahu xamal ne alif gi nga xam ne mooy alifu tajalli ak nun gi nga xam ne moo jugee ca daaga bu gi nga xam ne moom la ñuy bindee xamal ne laa ilaaha illallaah loolu mooy laa ilaaha illallaah lii yaa ngi nuyoo xam nga rek dégg ngeen moom sama baay mu ne sama baay mii laa wax nag moom su ma ne sama baay mu ne kii laa wax sama baay mu ne waa pays bi ñu ñëwee pays bi ñun ñëwee pays bi moo tax kon bu ñuy wax boo junjee rek jeex na jeex sonn ay man bu may wax bala ma commencé ne alif mooy am bu wala ree moom seetlu bu may wax alif rek mooy wax ree kon bu ko defee xam-xam boobu moom la ñuy toppee sëriñ amul lenn loo xam ne dañ koy toppee sëriñ loolu ndax laaj Ba Sakho dafa génnoon aaya Aliou Sakho na ko demal jàngi saaro ji jàngoo ko ba mu peeg tiir yëpp mu ñëw mu dalal ko baax xoosal ko baax bañ daan def suñu daayira bi bañ nekkee daa booy daan def suñu daayira bi léegi nga nekk président bi ñu xuloo ba bii neex naa si ñëw taxaw jàng bu ñu jàngee ba si digg jàng ñu xuloo bu ñëw si ayel bi ba ayel bi di waxtaan nañ dem leen jàng yéen laa leen sant bu ñu jàngee ba ñëw ma xoosal leen baax def na ko de. xool na ko ba mu weex tar la wax def na ko de. weex na tar fàttali ngeen waxal ko seetlu fàttali ngeen waxal ko. suba di ziar voilà. bu ma tiit naa nag galaat jàng seetlu ngeen loolu. waaw léegi nag instant yii ana baax leer na ma leerul. nañ ñi ok raw naa ñu gën a dem léegi kon da ngay xam ne maanaam yàlla mooy maye te ki may kenn la yonent yàlla Muhammad yonent yàlla Muhammad mi may mooy kan mooy Cheikh Anta Diagne yonent yàlla Muhammad mooy kan. borom rajo beegu ma dara. yonent yàlla Muhammad mi may mooy Cheikh Anta Diagne moo la joxoon na moo laaj baaw sax moo tax dama naan waxtaan bi ay ba kii sama bàyyi waxtaan ca laaj baaw sax doy na. dëgg la. ndax ay baaw sax moom mooy ay moom la. xan tigi ay baaw sax moom ay yoon génn lañ génn. ah xëy na ndaw doomu aadama ndaw wax na ko. dafa roy bàyyi ba fa nga laay fa bàyyi toog alaaji wax ndaw nopp làmmiñam sama nopp. mu xam ne Seexu naa Omar la jot wóoyoo ji suñu borom. jeex na tak sëriñ sëriñ Ousmane maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu sëriñ bi Cheikh Mamadou Abdallah sëriñ Ousmane ñu ngi jégalu toog fi ñu toog fii nga toog foofu la ñu waroon def nañ ko waaye xëy na tamit ba doy baax saaxo bi moo gën a gudd ci ñun maanaam bët ba ma xoolaay baax saaxo la ñuy xoole ñëw nañ gàttu waaye tamit ñu koy tudd bu baax ndax moom tamit ñun du laay baax saaxo lañ koy xoolee ndax moom moo jox laay baax saaxo daañu jaayanteeg moom daan toog ak moom ba far doom al waladu wala daani waladul qalbi waladul sulbi waladul qalbi yarisul xaala waladul sulbi yarisul maala kon ku gën a fort waladul qalbi moo gën a fort doom ñaar doom bi nga xam ne doom sa xol moo ko jur da ngay copier xol bi jox ak doom bi nga xam ne deret nga ko juree ñun ñaar bu dajee kii alal lay doonu kii lu muy doon mooy sa xol ndax da ngaa coupé xol bi jox ko kii kon doom la si ma ay baasaw buñ dajee ci barab bi moom mooy doom ñun sët lañ ay baasaw bi muy gis àdduna wax naa ko ci gàmmu Thiaw def boo ñi ngay jàng te daara ja te jàng alxuraan ñi ngay jublu leen nii
boobu moom fekk naa baax sax def ko la mu dox ñoom ñoo jàllale bi ko ak defaat ci mbooloo mi laaj baax sax deful ci ñoom kon ñun sët lañ ci laaj baax sax ñoom ñooy doon yi daa fekk ne laaj baax sax yàlla da ko may sens ba ngay xam jamono boo nu ñaa ngi nelaw ba ngay xam jamono boo nu ñaa ngi nelaw moo tax fexe na ba jël njabootam gi yëpp génne leen di jàng ñëpp fànn boo fi mëntu teg dañ ko jàng ba toog amul fànn boo fi indi maanaam fànn boo indi fànn bi jàng si dara te doon ñëw caaxaan si fekk dañuy jàng ko ba toog du benn fànn nag ay xel nu miraas ak xel nu jóom ak loo indi te nga fekk nañuy toog benn nasaraat bu koy ne ñuy toog ci te nag benn xam-xam jàppoon ni tamit ñu ciy yëngu lu xam-xam yoo tax moom laay baax sax bàyyi muy sariyaatu Muhammad ak xaqiiqatu Muhammad maanaam mu jot wiir de benn tur maanaam mu jot a wiir ay am jotam amul benn tur boo xam ne xam naa jot téere man da wiir de sama bàyyi rawatina mu ngaa mu koy wiir ay 1000 ak ay 10 000 ak ay 15 000 loolu noonu am jotam man ak moom moo tayal loolu. man sax daal na bii waaye daal la ma soo bàyyi si daa nekk te ku jàpp ne ñun ci loolu la nekk ay nasaraan fekk daa jàpp ñun ci loolu la nekk moo tax maanaam ñi nga xam ni yaay nasaraan salaatu alayhi wa sallam chaque jour mooy tëj si ñun chaque jour mooy tëj si mbooloo baaw sax boo xëyee baaw sax xalaat def xaati ci waa bii waxtaan ak ñoom xool ba ci kanam ñu bindal ko salaatu Fatiha ñu ko bindee salaatu Fatiha mu toog jàng ko ba mu mokk mu woo Ibrahima téléphone wax Ibrahima maye démb salaatu Fatiha dañu jàng si biir ba Ibrahima ne man de daay daal la jàng démb buñ jotaayee moo wax la ma jàng si laa ilaaha moo wax ma jàng salaatu Fatiha xam ñu ci kenn waay dañuy contact moo tax. dañuy bëri dañuy mokk contact. lii la ay baax sax indi te li leen xam xamuñ leen nuru lii baa wax na soo bàyyi wax na ba léegi de nee na ñun benn karaar la ñu am ci àdduna te benn ngàddaay la ñu am ci àdduna mooy xam-xam te xam-xam nag mooy yàlla mooy xam-xam ne yàlla du dara du xam-xam yàlla xam-xam la te yàlla ci xam-xam la sàkkee mbindeef xam-xam ci la sàkkee mbindeef xam-xam boobu nag ci la mooy waay ji kër bi bu mag it moo la Yaman Ndaw de la Yaman Ndaw maanaam haqiiqatul ahmadiyya ñëpp dëppoo nañ ne ñëpp dëppoo nañ ne kenn la ci yàlla may du keneen kan la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam haqiiqatul ahmadiyya googu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngal ko si Ahmad Tijaan ca pays yi jàngal ko ko ca képp lay kattanam jàngal ko lépp de ca képp lay kattanam si Ahmad Tijaan jàngal si moom Yaman Ndaw ci képp lay kattanam Yaman Ndaw boo dajee moom mu jàngal la ci haqiiqatul ahmadiyya ne la muy génnee ci ñaari xaraf yi mu jàng ko ay baasax jàng ko ay doom ak ay doom bu ne ay doom la bu leen jàppale ñun la bu dee ay doom rek mooy taalibe ay baasax jàng ko ay doom jàng ko ay sëtam ba tey nu ma waxee ne ñaari xaraf la muy haqiiqatul ahmadiyya nu ma ko waxee Moussa Seye wala ñaari xaraf rek xel mi jël ñaari xam ne ñaari xaraf bii ak bii loolu mooy njëriñu maam Serigne man dañuy wax ne fii doomu ay baax moo tax ñu teg ma ci kaw Moussa ñu taay ba ay baax mu ngi toog ci suuf li ma wax balaa maa wax Moussa xam na la lii mooy njëriñu Serigne Yaman Ndaw li nga def ay baax lii mooy njëriñu Serigne lii kese Yaman Ndaw li nga def ay baax moo tax ay baax yeewu ñëw nekkaati nii boo nekk taal la Yaman Ndaw yow yëngu taal maa du la fàttu da nga koy gis. lay dëgg la wa rabbina rabbi axyaaran tukarrimuhum bi ru'yatil wuddi bi ru'yatil wuddi wa rabbina rabbi axyaaran tukarrimuhum loo leen teralee bi ru'yatil wuddi xëy na yow yëngu du ko fàttu mukk laa wax du ko fàttu benn mu xam ne mu ngi koy gis loolu ñàkk ne mu ngi koy gis waaye du ko fàttu ndax yow ñaan na ko te biir tamit masalatin la woon ku béy la daaxuti kon lu xam ne moom loolu moom du ko fàttu benn yoon moom du koy fàttu benn mu xam ne mu ngi koy gis loolu ñàkk ko xam boo dee ay baaxoon dafa kay wane nga jàkkaar loolu mu ngi gën a gis ndax yow doo ko wonoon ba tey mbindeefu yàlla yi way min say ay sow di am di
wala la tafqahuuna tasbiihahum loolu boo dajee ak Mawla Yoon Ndaw symbolique bi mooy ki ko yor moo taxit aku kuréelam te sa gars yi yàlla ba tey yàlla na yooyu mun naa suuf ma ne bu la boo dajee ak Yoon Ndaw nga xaasee sa ruu gi nangu mu xamal la ko xamal boo xam ne boo demee dajee mbindeef boo xam ne lu nekk gulee boo ko xamalee da nga ko xamal tur bi tur boo ko xamalee lépp luy saabal ci kaw suuf bu dee bu yëgatee gémmiñ balaa moo wax xam nga ban tur lay wooyee yàlla yow. nit ñi romb nañ ay parparlo ci ay maqaamaat nit ñi romb nañ loolu nit ñi yàlla jul ma ne symbolisme bi googu laa wax ma ne tur woowu noonu ay basa Mbàkke Aajo Moom Ndaw tur woowu laa wax ne Aajo Moom Ndaw bu ko xamee moom ay basa bu ko xamee pare ay basa foog nga indi tasaare ko gune yi maanaam bépp mbindeef buy dox ci kaw suuf booy yëngu balaa ngaa yëngu booy yëngu balaa ngaa wax xam ne ban tur lay wooyee yàlla ñun nit ñi foofu lañ toll ñoom. wallaay watulaay. waaw yooyu na ko de. bàyyi garaaw. yooyu na ko de. te tamit maanaam bu leen xaddi ci benn mbir ne maanaam koo fi gis muy rëy dara da wax wax ju bëri maanaam du dara lu ndongo ci laa yomoon la ak koo mën a dox ndongo nga ci laa yomoon la yow taalibe nga ak koo mën a dogal la ak koo mën a dëkk ak koo mën a dox fu mu dëkk yàlla ko dogal xam nga ay boo sax bu ko waxee amul sekk lu la yàlla def ku mu neexul waa kay moom fa xam ne maanaam il faut que nit ñi bañ boo bañee tamit yaa xam ne yàlla moom dogal na ko wér dëgg moom teew dëgg moom alaa qawmi rabbika falaa takun waaw jeex na jaana takk góore waay. jeex na ni loolu moom boo ko nangu maanaam yàlla moom dogal la xam dogal bu xasee ba def ko def na ko jeex na maanaam moom nga bañ nga nangu dogal bi xam na dogal bi am na képp koo mën a doon ak foo mën a dëkk ak ku la mën a diw ak réew mu mën a nekk yow taal nga sama ay yoon naasoo xarnu yëpp parce que jox waxaab rabbuna ëpp ñun te yeesu ñu it jëmmeñ jàpp ñu fàttal. jeex na maanaam mboolem xarnu yi ñëpp a soxla ay yoon ndaw ñëpp yàlla jox na ko ñun xarnu bi ñun xarnu bi nga xam ne ñooy xarnu fu ko ñeenteel xarnu fu ko ñeenteel bi man bokkuma ci waaye ay boo mooy wax moo tax yàlla jox na ñun xarnu bi xarnu fu ko ñeenteel bi muy commencé ci 1882 jàpp 83 jeexee ci 1980 xarnu boobu mooy xarnu fu ko ñeenteel bi ah yoon ndaw dund ca 80 ans ca biir xarnu boobu dund ca 77 ans ca biir maanaam xarnu ñaar fukkeel bi bu dee xarnu ñaar fukkeel bi la ah yoon ndaw mu ngi ci dund 77 ans bu dee xarnu fu ko ñeenteel ba ah yoon ndaw mu ngi ci dund 80 ans. Cheikh Moussa yàlla loolu dund. kay dafa maa xamul ah yoon ndaw moom mooy Cheikh benn la gis nga ku xam. ndax taxul ñu Cheikh Moussa ne ruuhi wa ruuhu hakaza boo xamee rek taxul naa yow nag ñu ruuhu wa ruuhu Cheikh Moussa nii la. wallaay dëgg ah yow loolu mooy Cheikh Moussa moom mooy yëngal moom. loolu moom boo ko nangu moom fii nag dafa am loo xam ne dëgg la dafa laaj maanaam maslaha waaye bu ko xam ne dëgg ba xasee ba taxaw ba nga koy wax ay baaxoo kenn tax ko maslaa ci àdduna waaye bu dëgg taxawee waxal la fi nekk. wax nga fi léegi waaw te tamit dafa war ndax ma abaarif mën a mel ak tariixa boo mën a ne ak tariixa la wax boo mën a ne seexoon naan na ko mbaa du naan benn xaaj junne bi xaaj. bu beneen la waaye bii mu wax nii képp kuy wëliwu ak ko mën a dox war nga sant ma laa yoon daw da nga ko sant boo xam ne sant bu leer nga ma laa yoon daw képp kuy wëliwu jox ko tànn bi ki ma jox ma wax na sifaaw la nag sifaaw li kulli daay la nag rangal boobu maanaam aarif boo mën a doon ndem xam nga yàlla xam nga nag deel dafa am fii dafa bëri ay awliyaaw Sénégal dafa àdduna bi dafa bëri ay awliyaaw mais ay aarifoon na mën na manqué waaye awliyaaw dafa bëri maanaam ay waliyu bëri na fi xam nga waliyu boo ko nag aarif kullu aarifin waliyu wala sa kullu waliyin aarifan bépp aarif boo mën a gis waliyu la waaye nekk ne bépp waliyu aarif léegi ay baax bi moom waxum ne bépp ndax nu abaarif mën a ndax nu amul mën a mel ndax nu abaarif boobu mën a mel la wax léegi nag yow booy wéddi waaye fekk yow xamoo la xew waaye boo xamee la xew xam ne yow aarif piir nga xam ne yow nit yàlla dëgg nga ak koo mën a dox di nga xam ne mën laa yow ndaw maanaam nangal na ma ak koo mën a dëgg nit ñi xam nañ ko de waaye Omar la wax de Omar. waaw ndaw ndax nu abaarif mën a mel
ak tariqa bu mën a nekk. Cheikh Omar. Cheikh Omar Cheikh Omar la wax Cheikh. boo na mu coomal bi de Cheikh Omar la wax. Cheikh Omar la wax. grand foo xam ne Omar la wax luy Omar bu ma yësi rek. secret gi fànta si man boobu la. foofu moom Omar bi lay wax tur bi lay wax. maanaam parce que foofu la may dund mooy képp koo xam ne xutbu jaameew nga ak foo mën a dëkk ak foo mën a nekk yow Omar Ndaw ngay wuyoo Omar Ndaw gis nga mbir ay boo sax mun la may bari soo bay wax Omar Ndaw mun la may bari koo mën a doon ak foo mën a dëkk ndem yow yaay xutbu jaameew bi ak foo mën a nekk yow Omar Ndaw ngay wuyoo yow ci pays yàlla Omar Ndaw ngay wuyoo yow ci pays yàlla mais man ba pare si dellu koo mën a doon ak foo mën a dëkk boo dekkee ëllëg yoonu xiyaam ndaw ngay sant yow. waay sax laa ilaaha illallah Baba yor kële bu mag bi. ma ne ma waxoon ma ne koo mën a doon fu mën a dëkk ëllëg yoonu xiyaam boo dekkee ndaw ngay sant. ah koo mën a doon ak foo mën a dëkk boo dekkee ëllëg yoonu xiyaam ndaw ngay sant. Ndaw ah. waaw ay saako yi bañ koy tege ne ba ci kanam ñu ne maam ba ci kanam laa wax ay saako yi dana toog la yàgg maam ci àllaaxira maam yow ay saako yi nag da nga fa xaar de ndaw ngay wuyoo yow ndaw ngay sant ndaw. Ndaw. waaw. dañ commencé. ah déet. ah. allahumma amiin. Moussa wala dëgg. lan la. li nga wax dëgg la de. loo ma ngi ne parce que am nañ ci sóor. yëf yi doo wax lu fen di. dëgg la. looy wax yëpp dëgg la. isaar la rek. ndax doo fen moo tax. ok léegi comme da ngay xam ne maa yow ndaw maanaam nu kii waxee ay rumus ay basax ñun dañoo dépassé maanaam ay parparloo loolu ay basax génn na suñu xol yi ba yàgg amul wëli mu soo waroo sànq amul wëli buy taxaw ci kaw suuf maanaam lu mu dee mos nañ ci yow loo xam ne sa taal bi mosut ko xam nañ ci yow loo xam ne sa taal bi xamut ko ak koo mën a doon ay basax yàlla da ko doon ñu la dun aadama baax na bu tukki xam-xam yi fa waroon jaar yëpp xam na ko am na benn góor yàlla bi làmboon ma xaama ñeenti at ma xaama bi mu làmboo woon képp ku ko féetoo benn côté bi ci côté yi ku ko féetoo ku leeral mu ci côté boobu doo génn xaat ni ay wasaw ba mu ko gisee xam na ko ba ko xamee xam nga mu def am na benn waay boo xam ne dafa romb ci sëriñ bi pour leeral moom ay wasaw da bëgg ko xeet li fekk yàlla dogal na war a dogal ay wasaw avant mu yegg pour protéger ko fekk na waay jàll comme génn la ko wax xam waaj bi génn xaat na benn di yàlla ci biir ma xam laa yoon tamit ma xam bu mu làmb woon ma xam képp ku féetee yenn côté yi benn côté bi ci côté yi yow doo fanaan xaat moom yow ñeenti at la ko téye ñeenti at taal baa yoon ay woon ñoom gàddoon rek ma nga xam ne kii maanaam ab yoon bu ñëw la rek ñoom gàddoon ma nga xam ne kii ab yoon bu ñëw la xemut benn mbindeef maanaam ku yàlla may xemut ak yow mu ma laa yoon xemut ak yow de ak koo mën a doon ak koo mën a dëkk moo wëli yi maanaam boo ñëwee mën na laa bot ak kër boo mën a tabax ak koo mën a dëkk ku dul Cheikh Tidiane Chérif li la wax dara moo ay ba moo ay woon boo ñëwee mu bot la Cheikh dafa tibb jàll ay woon ñëw tibb lépp la Cheikh tibb Cheikh dafa tibb jàll yow tibb mayam du jeex mu mel tey nga joxe dara soo pare ma ne Cheikh fa ñu waaye woon jox ko dara soo pare xam nga loolu yéen dañu koy jàngale ñëw leen bëgg risaala wala bëgg mu xaama jàngale daa suñu tey toog ba déwén xam kenn ko daraat du ko jàngalaat Cheikh aayoon na noonu la Cheikh fa ñëw jàng daa suñu tey aayoon na ñëw jàng ko gannaaw suuf lu Cheikh jàng aayoon na jàng moo tax aayoon na moo leen muuj dafa nga xam muuj yow nga xamee ba pare jamono bu dund dafa taal ñaar ñeent juróom ba yaa macha allah bi mu taalee ñaari ñu doon daw jamonoom ndam bi mooy ci xar jox feneen ñeneen ba mu doy feneen ñeneen ñi moom ci la bokkoon waaye boobu bosom départ gu jox feneen ñeneen ba mu doy feneen ñeneen ñi moom ci la bokkoon waaye bosom départ gu jox xale yu ak xale boo ñoom ñaar ñoo départ ah li mbute du ko xàll séeréer bi ak koo mën a doon bu dee yow wala maa lu tontom buy ñëwee mbooloo ñoo koy topp ñoo xam ne asalaamaaleykum la ñuy mujjee ay la guddi fii waaw koñ bi xam ne ko de boo duggee koñ bi ak koñ ñoo ko xam yaa ngi seetlu borom bu soraa fu mu jaar tamit
maanaam nit ñi xam ne kii may yàlla nekk ci moom ñaar ñooy bëgg la yàlla dimbali woon dimbali koo xam ne ñoom ñu ngi liggéey di yokk mbooloo maa ay basaxo boobu mu ngi nekk taalibe ndax ay basaxo moom nekk sëriñ yàlla ko forcé yàlla ko forcé xam ngeen loolu yàlla moo ko forcé moom ay nekk sëriñ yoo xam ne yàlla ko forcé sëriñ bi donc force sëriñ ngay doon mu bañ ba sonn yàlla force rek sëriñ bi force la programme la bu yàlla teg mënu si dara da ko forcé waaye moom lu mu gëm leen kese lu mu bëggoon leen kese de na nekk la liggéey Ayou Ndaw ndax mu xam ne Ayou Ndaw xam ne mooy kan xam na ko sa xam yee njëkkee xam na ko sa xam yee njëkkee bëgg a ànd ak moom naa ànd ak moom bii baax nag yàlla na ko bii baax nag yow beneen programme laa teg sa kaw programme boobu mënoo ko ñàkk ma mu Ayou Ndaw amul kenn koo xam ne maanaam ba mu gàddaay Baw Sax nga xam ne xamul ku mu ñàkk mën a gàtt xamul ñun ñëpp xam nañ ne xam nga Ayou Baw Sax soo la tuyee sama bàyyi mii rek da ngay xam ne seen tur bi mooy daw ci ñun sama bàyyi mii da nga xam ne seen tur bi mooy daw ci ñun bi nga si waxee ne programme bi ñëw sama kër na moom programme nga waxtaan ci yàlla mais waxee mu mais boo sama bàyyi moom mu tasaare sama bàyyi moom moo daa ko tasaare ñëpp moom jàmbaar la de yàlla xam ndax yàlla da koo may ba si am yitte xam nga nit dafa am loo xam ne boo ko bu la yàlla may ba pare nga am ci yitte loolu change la parce que nit bu enseignant bu muy am yitte rek lu muy am yitte rek maa mu fa jël nit lu gën a bëri la muy am yitte moom fa jël xam nga xoolal ñu bu baax rek nit la muy am yitte dëgg du fa am cër néew na kanam mu toog ko ba ci kam yàlla doo ko wax ay nga waaye nit la bëri la muy am yitte rek amu fa cër yàlla na da ko dimbalee mu am fa cër mu am cër si biir ba pare am ciit moo tax ma xam ne léegi bu ñëwee mooy dàq wax fuuf ñu fi toog ndax léegi gis ni ko waxam ñu koy déglu kër gi ne li may doxee lenn la mooy ay basax fa yaatu fa nga yaatu boo ko deful ay basax rek leen jàll si leneen xamul kii Ibrahima la xamul kër nangam moom ñu ko ci yem ndax ay basax du mbiru maanaam mu tudd baaw maram mooy bàyyi Ibrahima baaw saxu nag mooy sëriñ bi waaw baaw maram moom mooy bàyyi Ibrahima moom comme ni ñu doon xam ne maanaam ak baaw maanaam yaa ngi dégg waaye bu ñu xasee bu dugg ci baaw saako moom baaw saako bi di toog ak Ibrahima bi toog ñoo ci yem ñun ñaan ku nekk da ngaa jaayante moom bu ko defee ñu ngi jégalu boo tax war naa gën a mën a yaatu loolu fu ca la yoon la. asalaamaaleykum wa rahmatulah.